buñ demee ba kenn yaratul kenn xamleetul kenn yeeteetul milieu bépp yàq kër gi xale bi du roy lu dul lu bon xale bi bis bu nekk li koy yar mooy mbedd mi ñi mu ciy dajeel mooy ñi yàqu ne moom ñu gën koo yàq film yi muy seetaan ak télévision bi mu gën a dugal ci boppam lu koy yàq di wëlbati xelam jëme ko feneen ci lu koy lor ëllëg te du ko xam mukk fi muy jànge même chose magam ji muy teg bët di ko roy noonu yaayam noonu baayam amutul jot bu bëggee xëy liggéeyi wàcc midi bëgg a déglu rajo bëgg a noppalu bëgg a añ bëgg a jàng journal bëgg a gontaat wala mu dem muy kuy dem ci grand place yi di bëloote di fo yeneen i fo xale bi innocent la boo xam ne yàq nañ ko yàq goo xam ne yërmande yàlla rek ko mën a dogale mooy buñ ko dugalee ci daara ji te sëriñ bi xam jàngale xam nañuy jàngale ak nañuy yere mu sowe bu fekkee ne loolu amul xam ngeen ne nit moom ni ngeen ko xamee du tànn mënu liberté bu mat ndax du tànn ndeyam ak baayam te fokk ñu jeexital ci moom du tànn réew mi muy juddoo te foofu réew mi jeexital ci moom doomu adama nag mooy melal milieu bi moo koy couleur moo koy melal ni mu mel moo koy bonal moo koy baaxal ba ku ci juddoo wala nga yaroo ci wala nga sax ci amu melo ndey ak baay moom am nañu responsabilité bu day ne ñetti ñey moom bu keroogee dañuy layoog seen doom yi lu ñu sàggan lu ñu leen dëngal wajur yi am nañu responsabilité bu rëy nañu jël seen responsabilité kenn terewu leen ko lépp lu ñuy tànn la ñu tey opté mooy jëlal boppam jaar yoon yi wala yi waaye kenn forcé wul kenn ci leen kenn ku nekk loo def yaay responsable kon góorgóorlu bu ngeen xasee jógee ci marxala boobu maanaam étape boobu ba nga xam nag yéenay seen responsable bu bopp am ngeen fukki at ak juróom-ñett ngeen ñaar fukki at ngeen di góor ngeen di jigéen na ngeen fexee jël relève maanaam na ngeen fexee taxaw seen taxawaayu baay yi passé ak seen maam ya ngir dox bu jekk di jaar ci yoon bi mën a continuer di wéy na mu tàmbalee woon ngir lan ngir leeru lislaam gi fi newoon mag ñi indi woon ko fi mu bañ a fay ndax leer gi du fay mukk ndax ña ko moom waaye nag dana yëkkatiku jëm asamaan ba duñ ko jot ba ñu nga xam ne góorgóorlu duñ ko jotati nit ki bu jaarul tànki wajuram jaarul tànki sëriñam royul kenn bu leer gi yëkkati ko dootu ko jot mukk te dootu jëriñu te day wéy ci lëndëm di palantu ba ba muy daanu ci kamb safara